الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain inna mimma yufrixu alqalba wa yuthliju alsadra anna lil abdi rabban ismuhu shaafi. bokk na ci mbir yi nga xam ni dafay sedd xolub ku gëm yàlla di ko kontaanloo mooy xam gu muy xam ak gëm gu muy gëm ni boroomam mi ko moom kooku mooy ashaafi. bokk na ci ay turam tur wu ñuy tuddee ashaafi mooy ki nga xam ni mboolem tawat yi gaar am mbindeef ka ko mën a saafara kenn la, kooku mooy ashaafi muy sunu borom. tawat nag muy feebar ndaw la ci ndawi sunu borom yi, waxtoomay jot mu ñëw aw waxtoom jot mu dem. kenn mënta fexe ba indi ko lu dul daa war a ñëw, kenn nit mënu koo dàq lu dul waxtu demam daa jot. doomu aadama mii ma xam ak nim gaawee ci bew te bari tiitar, bu ko sun borom bàyyi woon lenn ci tawat du ko dal muy wér rek di dem, di ngeen fi gis yenn xeeti mbewte ak wax yu ëpp yoo xam ni kenn mësta gis yu ni mel. moo tax sunu borom léeg-léeg mu ñamal ko tuuti ci tawat ci ab cër ci ay cëram di mitti, wala ay cër ci ay cëram di mitti, tax mu wane ak loof akuk doyadi ak yëg gu muy yëgaat màggaayu sunu borom tabaraka wa taala. ba tax na tawat lu am solo la ci doomu aadama, dana ko ngalaab ba mbewte gi di wàññeeku, waaye tax na xelam delluwaat ci turu sunu borom wii nga xam ni ashaafi, nga xam ni ku wér moo la wéral. amut benn doom booy naan ci àdduna, mbaa pikiir booy pikiiru ci àdduna, mbaa hôpital booy dem ci àdduna, mbaa médecin booy dem ci àdduna, mbaa fiil yuñ la takkal ci àdduna, mbaa sëriñ bu luñ la ñaanal ci àdduna, lu dul loole lépp kenn rek ma nga sottal wér ga muy sunu borom yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne ashaafi. wa illa li diw def ba wér, diw def na ko gën a feebar. li diw def ba jocc kawlal ba, diw def na ko jaaree fa faatu. garab gi nga naan ba wér, nit naan na ko feebaram gën a yëngatu. kon am na loxo lu nekk ca gannaaw di yëngal yëf yi, muy loxo lu am kàttan, muy loxol ashaafi mi nga xam ni ku feebar ku nekk moom moo la wéral. bokk na ci sunu turu sunu borom yu yaakaar lu yi, ndax wax naa ni yaakaar day bu jógee ci dund ak doomu aadama dara dootu fa desati lu baax. ndax ci sunu yëfi àdduna yii sax nit ki day yaakaar, kay liggéey la muy fayeeku la yaakaar, ka am doom njabootam la yaakaar, ka amub liggéey njariñ la lay yaakaar. waaye sunu digganteeg sunu boroom it nag yaakaar ju rëy fa dox, muy faatu mu teral ñu gërëm ñu. yàlla na nu ko sunu borom defal tabaraka wa taala. yaakaar jooju moom la jaam bi di am ci turu sunu borom wii di ashaafi, xam ne amul kenn kuy dund lu dul lenn ci ay tawat dana ko gaar. tawat yooya nag su ko gaaree na yëg ni ka ko teg kooka mooy ashaafi. moo taxit moom mi ko tege moom rek moo ko mën a teggi. ngëm-ngëm boobu bu ko nit ki amee, bu ko lenn ci tawat gaaree mu delluwaat ci turu sunu borom wii di ashaafi, jafndu ca, yëlbu ca, toroxlu ca, ñaan ko ca moom sunu borom, yàlla may ko. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te xam ngeen ni turu sunu borom yi daf ci am yoo xam ne rot na ci téeréem bi di alquran, wala léeg-léeg jëf ya rot fa.
am na tur yoo xam ne ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay rot yooya bokk na ca ashaafi ci xadiis ab buxaari ak muslim yonente bi doon na wax allahumma rabba annaasi adhib alba'sa washfi anta ashaafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yugaadiru saqaman yow sunu borom mi nga xam ni yaa moom nit ñi tawat jii day maa ngi lay ñaan nga jële ko fi te saafara nguur sii ndax yow dongu yaay ashaafi muy tur wi la shifaa illa shifaa'uk saafara mënta am ak fu mu mën a bàyyi ko ba wéral lu dul sak saafara shifaan saafara lañ soxla soo xam ne la yugaadiru saqaman leneen ci jàngoro du fa ba des kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa bu ma saana tawat wala mu tawatle daan na ñaan gi di ko mocce ashaafi mooy ki nga xam ni mooy saafara ñu bari bu ñu waxee ashaafi nag lañ seen di xel njëkk a daj rek mooy tawati luy mitti fekk déedéet doomu aadama am na yeneen xeeti tawat yoo xam ne mi ngi koy gaar te yëgu ko wala sax ñu bari yëguñu ko moo tax turu shaafi wi am solo ndax kat jàngoro gi nii yu ñu tuddee sikk sàkka mën a yóbbu nit ki ba mu nekk bu yéefar jàngoro ngi nii yu ñu tuddee añaan soxor bon gaaw a mer ak xeeti jàngoro yooyu nga xam ni bokkut ak tànk buy metteeg bopp buy metteeg xol buy metti xeeti tawat yooyu nga xam ni bon añaan soxor yooyu xeeti tawat ak sikk sàkk ak ñàkk gëm yàlla ay xeeti tawat la yoo xam ni bu ñuy lim feebar yi kenn du leen lim te ñooy feebar yi gën a garaaw ndax feebar yi mën a tàbbal nit sawar la rawatina añaan kon taamu gi nit ki ni taamu di jafndu ci turu sunu borom wii di ashaafi sabab lay doon ci tawat yooyu yépp sunu borom tabaraka wa taala dimbali ko ca moo tax ibrahim jaamam bu sell ba doon na wax ni wa ida maridtu fa huwa yashfin man de saye boo ngeen xam ni man moom feebar tiitalu ma ndax saa su ma feebaree rek am naa docteur bu may faj allahu akbar allahu akbar allahu akbar jamono bi ibrahima di wax loolu xeeti médecin yu foor yi am tey amun woon jamono ba mu koy wax hôpital yu foor yi amun woon jamono bi mu koy wax garab yu foor yi amun woon waaye feebar buy am rek gëm na ni day wér parce que docteur bu mag bi nga xam ni bu lay fekk fa nga nekk fa la lay fekk ci ndimbalam kooku mooy ashaafi moo tax jaadu na jullit bu nekk mu xam te bàyyi xel turu sunu borom bu màgg wii nga xamante ni moom mooy ashaafi nga xam ni képp ku tawat moom sunu borom tabaraka wa taala gis na la xam na la te mooy ki la mën a saafara loolu nag tekkiwut ni nit ki dafay feebar rek bañ a jël benn garab déedéet yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani jàngoro joo gis am na lu koy saafara kon nag sabab lu leen te wuti saafara ku daj saafara sa borom bi wéral ko subhanahu wa taala ndax borom bi tabaraka wa taala lu ne mën na ko waaye nag lu ne dafa am ci lum koy jaarale kon bokk na ci yëf yi nga xam ni jaadu na ab julit gëm ko mooy sunu borom tabaraka wa taala moom rek mooy ashaafi moo mën a saafara te wallahi ku xool adduna bi fi mu toll tey jàngoro yi ni mu baree nga xam ni ku tëdd ak ku tëddut rek a fi ne waaye ñëpp a tawat koo gis am na lu muy jàmbat ci xeeti feebar yooyu ma lim te duñ ko limaale muy añaan ak soxor ak rëy ak sikk sàkk ak bon ak yu ni mel ak xeeti tawat yi nga xamante ni nag tey moom daanaka moo jaaxal ñëpp ndax koo gis rek am na luy mitti ci yaram wax yàlla xam na ni subhanahu wa taala ngëm gi nit ki war a gëm sunu boroom bu meloon nam war a mel ci aju ca kaw ak yaakaar ju mu yaakaar sunu borom di ashaafi néew na lu koy gaar mu julli ñaari rakka toroxlul sunu borom yàlla tallal ay loxoom jaf ndu ci turam wii di ashaafi ñaan ko ca lu dul dana gis ci ay kéemaan lu seral ab xolam ba mu yëg ni ndekete benn fajkat moo am ci àdduna kooku mooy sunu borom yàlla tabaraka wa taala mbokk jullit yi tur wii di ashaafi xam gi ko jullit bi xam ba pare gëm ko sabab lay doon ci ni moom kat ndekete yor na benn médicament boo xamante ni kat fu mu jëm mën ko yóbbaale saa booy tukki
yaa ngi yore médicament boobu di ko yóbbaale di xaar tawat yegsi médicament bi mooy ash-shafi la ko tàmbalee ci cati baaraam yuy métti ba cati kawari bopp yi métti ca kaw amut lu fay gaar ci xeeti tawati xaaj bii ak xeeti tawati xaaj bële lu dul jaam bi day yëkkati ay loxoom rawatina ci waxtu guddi rawatina ci waxtu yii ñu nekk nga xam ni ñu ngi ci weeru koor rawatina ci fukki fan yu mujj yii ñu nekk rawatina ci bis yu tool yii ñu nekk nga xam ni bisab tey bii mi ngi tombeek bis ak guddik ñaar fukkeel ak juróom ñaar bokk ci guddi yi yaakaarlu yi nu ciy jafndu di ñaan sunu boroom yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooy ash-shafi yàlla saafarañu saafarawaale mboolem julit boo xamante ni mi ngi tawat jaamab sunu borom bii di yëkkati kàddu yi jamono bi mu koy yëkkati mi ngi ko fekk mi ngi tawat di ñaan sunu borom tey sàkku ku dégg kàddu gi it ñaanal ko borom bi tabaraka wa taala gën koo dolli wér te it keneen kum mën a doon ak fu mu mën a nekk moo xam daa tëddam ma nga jug di dox moo xam tawat ja daa yàgg wala yàggut moo xam dafa mitti wala mittiwut moo xam faju na ba sonn moo xam day doog a tàmbali noo ngi ñaan sunu borom bismihi shafi an yashfiya ci turam woowu di ash-shafi musaafara ko moom sunu borom te wallahi yàlla xam na ni bu nit ki gëmee tur wii di ash-shafi dund ko ak lum mën a doon ci aduna lu ko mën a gaar ndax tawat ju mënta faju amut lu dut dee comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam dee wala màggat ci riwaaya mu ni dee ci riwaaya mu ni màggat loolu di ma mënta faju waaye bu dee luy gaar ay misaal yu bare bari mënees na koo joxe ci ay nit yoo xamante ni tawat gaar na leen waaye ba ñu delloo ci seen borom toroxlul ko ñaan ko jafndu ci tur wi di ash-shafi ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ci ay kéemtaan ci ak wér loo xam ni borom bi tabaraka wa taala dong moo ko xam ab jaama ngi boo xam ni ba mu tawatee day ñaan na boromam ci ash-shafi ba ñu demee ba di ko waaj a opéré gisatuñu dara ci yaram wa ab jaama ngi boo xam ni ba ñu xoolee tànk ba ni dañ koy dagg ñaan na sunu borom ci waxtu guddi ci turam wi di ash-shafi ngir tànk bi muy taxawee di ko jaamoo sunu borom day bu ñu ko dagg ba ñu xëyee gis nañu tawat ji nee na mes ab jaama ngi day feebar na feebar xol ba ñu yaakaar ne dañ koy dindi nga xamante ni dem na ba daanaka li ko dese ci dundam mooy faatu comme ni ko médecin yi waxee te kenn ca médecin yi di xaritam bu ko jege nga xam ne bu ko ñëpp naxoon kooko du ko nax waaye ba mu jafndoo ci tur wi ñaan sunu borom ash-shafi wéral na ko ba mu noppee continué nay dund ba fii nuy wax mi ngi dund te leneen gaaru ko bañ a guddal la tax mën nañoo indi ay misaal yoo xam ni bu rotoon ñenn ci nit ñi dañu yéemu ci borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy ash-shafi ak xeeti tawat yi mën a jaaxal doomu aadama te moom dara jaaxalu ko ndax moom diggante xef ak xippi wala ko gën a gaaw dana ci saafara jàngoro joo xam ni waa àdduna mën nañ cee def giir ak dund te mënuñu koo faj bokk na ci jeexintal yi nga xam ni gëm tur wi dana ko def muy ash-shafi mooy nit ki day gëm ni même garab yi buñ ko naanee même piqûre bu duggee ci biir même médecin bu defee ay pexe loolu rek ay sabab la waaye musabbib bi kay waral wér am kooku mooy ash-shafi muy sunu borom bokk na ci jeexintal yi muy am mooy xelam day daal di dal loo néew doole loo ñàkk yëgal ni am nga loo xam ne tey moo gën a foor loola lépp ndax ki hémorroïde dal ki cancer dal ki diabète dal ki hypertension dal ki xeeti tawat yi nga xamante ni day waral nit tuur ndox di ko jafe mboolem loo lim ci xeeti tawati adduna bi yëgal ni am na comprimé boo xam ni moo waroon a gën a cher ci adduna ba pare gën a yomb moo waroon a gën a jafe ba pare neex a gën a am te moo gën a wóor ëpp sécurité jëfandikoo ci leneen loo jëfandikoo loolu mooy ash-shafi toroxlul sunu borom ñaan ko jafndul yaakaaral dëkk ci amut ñaan benn yoon ba ñaareel ma ñett yoon ni ngay jëlee garab di naan ba yëg wér noonu ngay jëlee turu wi jafndu ci di ci ñaan muy ash-shafi ba keroog ngay gis wér noo ngi ñaan sunu borom bi asma'ihi al-husna
wa sifaatihi al ulya ak guddi gii ñu nekk bokk ci guddi yi gën a yaakaarlu ci weeru koor ñoo ngi koy ñaan moom sunu boroom mboolem ku tawat ak kum mën a doon ak fu mu mën a nekk yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal ko shifaan aajilan gayra aajil mboolem xeeti tawat yi nga xam ne moo jaaxal jullit ñi yàlla na leen ci sunu borom tabaraka wa taala musal ba bum leen gaar ñam ca jot a gaar yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala def mu nekk kafaara ci seeni bàkkaar te gaaw leen ca saafara ja ñam jot a yóbbu alaxira yàlla na borom bi dëkkal leen alliyin wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا